client mom ñu ngi ñew actuellement di waxale ben par ben mais jënd gi mom bëreegul da xar yi xaw nañ ser mais tamit xar yi xaw nañ ser mais tamit client yi bëri dañu amul espace bu ñuy denc xar motax ñu ci bëri dañuy obliger bayyi ba ci kanam doga mëna ñew jënd fi xar dal ñu ci ëpp dal dañuy ñew di waxale am ño xam tamit dañuy jënd di bayyi comme yi ci mbal bi dañu jënd ba paré ma bayiko fofu mais am na ñam ñi ngi jënd mo ah kuko waxit wax nga lo la neex rek waaw ndax li ñu gis mom gëmu ñu ni xar dina am ndax xar da na ëpp fi ni ndax actuellement 15 jours mo dess ak ci tebaski té daral bo dem muy daralu yarax bi gëna reuy ci daral yi yépp xari waccu guñ normal da waaw daw moment bi c'est le xar opon peut-être nak peut-être ci kanam xar xar am mais xamé xar su amé nawet mo yeex xar yi ñew da nak mu ngay nekkul xar yo xamné nit ñi nañ ko mën jëfëndeko quoi par rapport ak xar yi xamé fi dañ ko ñun dañ ko yar fi ragal ñëmé na mu am mais xaru yar mom du am xaru yar mom day téla manké xaru ciogali nak dañul heure mom dina ñëwando ñom ñëpp mom ndax gaay tamit dañuy baye ba dañul heure mom mais xaru yar yi mom du dess mom inshallah xar dina am mais kene ku nek sa force lu mu tollol mais bo yoré ben 80000 nga bëgg xaru 150000 ñun lolou jikko sénégalais la quoi mais bu nekké kene ku nek li nga tollol yang ko dem opti yakana nañ am quoi mais actuellement amu ben problème sécurité bi courant mom mako jël sama bop ndox ma jëndal sama bop aw séra yu xari tamit xam nga tamit sénégal ben instant dañuy ñëw fekk xar mo xamni du jar 200000 ñu bëgg ci fay 100000 da fekk borom daf ci sonu plus de 6 mois nit ki yew xar di jox dundu suba ngon ñun semaine bu nek 40000 lañuy xont semaine bu nek xar yi ngay gis yépp ci ben kër lañ joggé semaine bu nek ñi ngi lek 40000 francs légui lolu bo calculer xar mi bo calculer lim lek yépp mu do ko jaay mais nak xaaliss bu dajé bi rek mo ci am mais amul bénéfice xar ciona kessé mo ci nek xamul lolu suñu mbiru suñu mbiru suñu borom la xar mom tabaski mën nga yaakar xar ñak xar am mën nañ yaakar xar am xar ñak ma rek ko mel saata limay deggal nit ñi ku mëna téla jënd na nga téla jënd quoi wa bi gëna sét sama xar bi gëna sét 300000 bi gëna yomb amna ba 80000 90000 100000 amon dal xar bi fi gëna yomb ma ngi koy jaay 130000 bi fi gëna sét deug deug ma ngi koy jaay 700000 700000 non amuñu ben dimbal nak mom wax deug ndox mi pour ñu am ko jafé na dañuy mujj di fay saret bari go ñet témèr pour chaque jour pour am ndox té chaque jour dañuy am ay pile de ñetti bari go loolu lañ fi am ak ñak sécurité tamit waaw ndax fi tamit dessena am sécurité da waaw.